أعوذ بالله من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد والشكر لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا ومولانا محمد الهادي الأمين المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإيمان وإسلام وإحسان إلى يوم الدين نيجي سنت يالله عز وجل ci tawfiqu fekke weer wu màgg wii di shahru ramadan weeru koor di julli ci yonentam bi ngën ji mindeef sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam di ñëw ci sunu jotaayu leeral waxi borom bi subhanahu wa taala téeréem bii di alquranul karim tey ñu war a tàmbalee ci njëlbeenu suratul xijr ci ni saar yi toftaloo di fukkeelu saar ak juróom bokk ci saar yi wàccee mag di juróom-ñeent fukki aaya ak juróom-ñeent tur wi ñëw na ci biir saar wi fa borom bi di waxee wala qad kazzaba asxaabul xijri al mursalin wala qad kazzaba asxaabul xijri al mursalin asxaabul xijri mooy ñan nitu yonentu yàlla saalix alayhi salaam barab ya diggante xijaaz ak Shaam fii ñuy tuddee Arabie Saoudite tey foofu la dëkkuwaay yooyu nekkoon dëkkuwaay yoo xam ne xijru la woon xijru baat bi cosaanul baat bi mi ngi bàyyeekoo ci xajar maanaam barab bu dee ak kër la wala ab dëkk la wala ay tool la wala ay dëkk yu bari dañ koo làkk dañ koo ñag dañoo jël xeer wu mag teg jël beneen xeer teg ci pegg ba jël beneen xeer ba wërale ko nga xam ne doo dugg lu dul jaar nga ci bunt loolu mooy xijru bàyyee koo ci xajru barab bi buñ ko defee noonu wattu nañ ko barab bi ñu wërale ay xeer noonu ñoŋeel nañ barab bi wattu nañ ko waaye moom it wattu na ku ne ci biiram day wattu li nekk ci biiram luxa baat bi daal buñ ko toppee foofu lay cosaanoo insha allahu daañ ci ñëwaat buñ fa yeggee wala qad kazzaba asxaabul xijril mursalin saar wi nag bokk na ci saar yi wàccee màkk niñ ko waxee moo tax li muy jàngale mooy li saar yi wàccee màkk doon jàngale cosaanu pas-pas wéetal yàlla kennal yàlla bañ koo bokkaale ak dara gëm yonent bi ak yonent yi alayhimu salaatu wassalaam gëm dekk gëm ak fay saar wi nettali na ay xisa abul bashar yonent yàlla aadama alayhi salaam ak ndigal la yàlla joxoon malaayika yi ñu sujjóodal ko nettali na ay nit ñu weddi seen yonantu ak fa ñu mujj fa weddi ga mujj ak ñoom ci jamono yu wute ñu tàmbalee ci bismillahi rahmani rahim bismillah maa ngi tàmbali lépp lu may wax maa ngi koy tàmbali ci tudd turu yàlla lépp lu may jëf maa ngi koy tàmbali ci tudd turu yàlla jullit bi lépp lu muy def rek na ci jiital boroomam lu muy dugg ak lu muy génn lu muy jàpp ak lu muy bàyyi lépp rek tàmbali ko ak tudd yàlla ndigal li njëkk wàcc ci alquran mooy iqra bismi rabbik turu yàlla sa boroom kon bismillah ñi ngi tàmbali weeru koor wi tàmbali nañ ko ci tudd turu yàlla yàlla nañ ko jeexal ak tudd yàlla jotaay bi tàmbali nañ ko ci turu yàlla yàlla nañ ko yeggali ak turu yàlla bismillah ñi ngi tàmbali lépp ci tudd turu borom bi subhanahu wa taala tudd yàlla ci bala ngay tàmbali léeg-léeg mu doon farata
yàgg nañ koo jàng léeg-léeg mu doon luñ sopp luñ digle waaye jullit bi war na koo gànnaayoo ci mbiram yépp balaa ngay war balaa ngay lekk balaa ngay naan balaa ngay sol balaa ngay summi balaa ngay ubbi balaa ngay ub sa mbir yépp bismillah arrahmaani yàlla mi xéewal xéewal yu dijji yi almun'imu bi jalaa'ili ni'ami yàlla mi xéewal xéewal yu dijji yi ni'ma mooy xéewal ki koy def ismu faa'il bi mun'im ni'am jam'u ni'ma la almun'imu bi jalaa'ili ni'am loolu mooy lan arrahmaani yàlla mooy xéewal mooy yërëm mboolem mbindeef yi ci àdduna fii ci àdduna borom bi subhanahu wa taala jaamam yépp jullit ak yéeféer ki gëm ak ñi weddi kii topp ak kii moy ki baax ak ki bon ki ne ci kaw ak ki ne ci suuf góor ak jigéen ndaw ak mag nit ak lu dul nit ñépp la yàlla boole di xéewal xéewal yu bari nag wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha oxygène bi ngay nooy maanaam àdduna daal ci gàttal nit mënu fee def wala lu dul nit benn mbindeef bu fi nekk rek amul benn laxta bu dul ay xéewal yu bare ngi bàyyeekoo ci sa borom di ñëw ci yow kon yàlla mooy arrahman mooy borom xéewal yërmande yu matale yu yaatu yoo xam ne ñëpp la koy xéewal bu taw jotee ni muy tawalee tool ñu baax ñi ni lay tawee ci tool mooykat yi koom-koom ak wërsëg xam-xamu àdduna jox na ci sax ñuy weddi loo xam da ngay wax ne joxu ko ñu ko gëm kon mooy arrahman waaye arrahim mooy aji xéewal xéewal yu sew yi almun'imu bi daqaa'iqi ni'am xéewal yu sew yi ëllëg yawmal qiyaamati ndax yàlla ñëpp lay xéewal comme ni mu xéewalee ñëpp fii ci àdduna déedéet wa kaana bil muminina rahima ñi ko gëmoon rek moo tax feeñu rahmatoog rahim ñeel na way texe yi rek ñi gëmoon daan topp te yàlla nangul leen yàlla nañ ci yàlla boole moo tax ñu koy firee aji xéewal xéewal sew maanaam xéewal yooyu mooy dëgg-dëggi xéewal léppam xéewal la mooy xéewal dëgg-dëgg waaye nag ñeelut ñëpp mi ngi ñeel rek ñi gëmoon di topp alif laam raa saar wi ubbee na xaraf yi nga xam ne lenn ci saar yi dana koy ubbee boroom xam-xam yi ci wet yu wuute wax nañ ci wax yu bari jàngale nañ ci ay xam-xam ak njariñ duñ ci guddal waaye dañuy doyloo ne xaraf yi ishaara la ab joxoñ la ab junju la buy wone doon gi alquranul karim doon mu'jiza yéen ñiy wedd ne alquran du wax yàlla yonentu bi muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko waxal boppam xaraf yaa ngi noonu xaraf yi rek ngeen di fekk ci biir téere bi jël leen xaraf yi moom ngeen di boolante am ay baat yi bu ngeen ko boolante mu joxe ay maana def leen lu ni mel ñu xam ne lii waxama nit mën na ko comme lottu ngeen ci te da ngeen di continuer di ci lottu ba ilaa yawmi diin loolu mooy wane ne lii mu'jiza la kon xaraf yi ubbi saar wi ak saar wi ni mel day ishaara day joxoñ ci doon gi alquran ijaaz gi alquran lottal mbindeef yonent bi ay mu'jizaatam bari na waaye la ca gën a rëy mooy alquranul karim kon alquran yemul ci mu'jiza la waaye mooy mu'jiza bi gën a rëy ci mu'jizaatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yemul ci loolu mooy mu'jiza bi gën a rëy ci mboolem mu'jiza bu ab yonentu masa feeñal mu'jizaat yi ay mbir yu xew la ak lu mu rëy rëy xew-xew yu xewoon la weesu na alquran nag mooy mu'jiza bi fii des ba faw ba ilaa yawmi diin du fi jóg borom bi ne tilka loolu tilka ishaara la ayatul kitaabi ñooy aayay téere bi ayaat jam'u aaya aaya ci alquran ci luga arabiya aaya mooy lan ay maana yu wuute la da nga jàng aaya ci alquran lu muy firi ayat kawniya wa min ayatihi al-laylu wan-nahaaru wash-shamsu wal-qamar bokk na ci kéemtaan yi yàlla bind ci kawnu bi ngeen di ko gis di ko dégg di ko dund guddeeg bëccëg ni yàlla bindee guddi ak lëndëmam bëccëg ak leeram ni guddeeg bëccëg di wuutu wante ba kañ
kañ ba kañ mbir mi di dox ni muy doxee dara yàqu. jant bi weer wi bidiw yi asamaan si ngelaw yi géej yi dex yi gàncax yi garab yi rabi àll yi njanaaw yi doomu aadama ci boppam yépp ay aayaat kawniya yépp yuy seede màggug yàlla ak wéetug yàlla subhanahu wa taala. kon aaya dana firi loolu waaye aaya dana firi kéemtaan gu ab yonentu feeñal ayatul anbiya mooy seeni mu'jizaat. aaya dana firi ab dog ci alquran comme ni nga ko gisee aayab alquran saar wi ngay jàng 99 juróom-ñeent fukki aaya la ak juróom-ñeent. huwa alladi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitabi wa uxaru mutashabihat. yàlla moo wàccee ci yow alquran mu am ay ayat muhkamat ñu war koo xam jëfee ko am ayat mutashabihat ñu war koo gëm. waaye borom pas-pas yu yàqu yi borom xol yu yàqu yi alquran nee na mutashabihat yi la ñuy topp di sol seen bopp ay lënt di tasaare ay lënt ba dee ci texeel te dañ ko war a gëm. war raasiquuna fil ilmi yaquluuna amanna bihi gëm nañ. alkitab téere mooy bépp téere bu borom bi ma sa wàccee ci yonent rek mën nañ koo melal ci kitaab la. téere yam joxoon sayiduna ibrahim suxufu ibrahim tawraat injil zabur ba ci alquran ji ak téere bu yàlla ma sa wàccee mën ngaa wax ne kitaab la. waaye nag bu ñu waxee alkitab itlaaq ko jooyal ko ci alquran luñ ci jublu alquran ji rek. dalika alkitaabu laa rayba fii tilka ayatul kitaabi mooy aayay alquran ji ngay jàng. wa quranin di alquran mubin boo xam ne aji biral la aji leeral la. tilka loolu ayatul kitaabi kon aaya wax nañ ko am na maanaa yu wute waaye li muy jublu fii mooy aayay téere bi di alquran. alkitaab baat bi madda bi cosaanu baat bi lan la kaaf taa baa kataba bind. loolu luñ ci jàngee mooy alquran dañ ko war di bind. alquran nekk na téere bu mat luñ bind njëkk muy wàcc ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fan ca allawxul mahfuuz. kitaab la ca allawxul mahfuuz balaa muy wàcc. waaye quran lu ñuy jàng la. loolu mooy lan dañ koy mokkal day ne ci dënn. yàlla bi muy wàccee alquran jox ko sayyidina jibril mu indil yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi da koy wattu ci dënnam di ko jàng ci làmmiñam saxaaba yi di ko wattu seen dënn waaye di ko bind mu doon kitaab doon quran. kitaab mooy dañ koy bind quran dañ koy mokkal. ay maktubun fi sudur lu ñuy bind la ci bind yi waaye maqruun min as-sudur lu ñuy jàng la jëlee ci dënn yi ndax dañ koo la noon mokkal. moo tax jullit ñi war a taxaw ci ñaar yépp di bind alquran di mokkal alquran. an tadilla ixdaahuma fa tudakkira ixdaahuma al uxra nga xam ne bu fi mbind mi jógee woon liñ mokkal ci dënn yi def bu fi way mokkal yi jógee woon mbind mi def faw ñu bàyyi xel ñaar yi di ko bind di ko mokkal. moo tax ci mag ñi dañoo fonkoon bind kaamil. nit day dem ca daara ja jàng alquran ba mokkal fekk ma ngay jàngaali bind mën a bind mu rafet mën a beq bind kaamil. am ci mag ñi ñuy bind nangami kaamil ñaar fukki kaamil ñeent fukki kaamil. waaye nag jamono day dox suñ jamono fi mu toll du jamonoy bind ay nangami kaamil. jamono ji ku góorgóorlu ba mokkal alquran sa loxo rafet nga mën a bind mu sat man koo beq boo góorgóorloo ba bind benn kaamil doy na. la ngay dépassé waat ci waxtu ngir bind baneen wala yeneen kaamil di ko dépassé ci coono ak bind ni mu méttee li muy jeexital ci bët boo ci yàggee ci sa cër yépp dépassé ko ci sàkku ja xam-xam. jàngil nga xam sa fardu ayn jàngil nga xóotal sa xam-xam ci lislaam jàngil bépp xam-xam buy jariñ ci àdduna ak alaxira.
kon du jamonoy bind naa fukki kaamil ak bind naa juróomi kaamil ak déedéet yow góorgóorlu nga mokkal nga sa loxo rafet na mën ngaa beqi bind nga benn kaamil demal nga jàngil jamonoy mag ña booba téere bi daa jafe woon téere yi ñu daan bind dañ ko daan jariñoo dañ ciy jàng waaye tey lan moo xew kaamil yu bari yu ñuy bind tey sax day topp nga ca war ba mu doon lu wér kenn du ko topp buñ ko toppee ba mu wér wala toppuñ ko jox nañ ko kilifa ga denc na mën naa am kenn du ci mas a jàng xëy na lu ñuy barke loola rek wallaahu aalam moo tax sa dëgg-dëgg jamono yi bind nangami kaamil bokkewul ak jamono jii nga xam ne kaamil yaa ngi ne xas jàppandi lool foo dem fekk ko fa mu mel ne jullit ñi amatuñ jafe-jafe ci téere buñ bind ku soxlawoo kaamil mën ko am doonte jafe-jafe yaa ngi am ba léegi da nga dem ci daara yu bari fekk dong yi jàng di manque téere yi ñu jàngee jënd gi ay téere ñu di ko soxlawoo jamono ju ne téere yi yàqu ñu wutaat yu bees doon lu métti waaye daal aay bi nañ ci jàngee ne alquran bi nañ koy bind nañ koy mokkal bari na tey nag ci daara yi xew kuy jàng mokkal alquran waaye bu bindee nga téye sa gémmiñ mënul ci bind dara turam sax mënu ko bind mu baax loolu it ak sàggan la ayatul kitab bind wa quran jàng loo xam dañ ko wattu ci dënn yi wa quranin mubin mu doon luy biral luy leeral moom alquran bi borom bi wax na ci téere bi ma faratna fil kitaabi min shay bay sàgganewuñ ci dara lépp luy jariñ rek indi nañ ko lu amul njariñ bokkuti luy jariñ lépp a ngi ci alquran leeral na lépp tafsil na détaillé na lépp bala yàlla ne fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun lépp loo bëgg a xam ci àdduna lu mën a doon nag xamoo ko yàlla wax na la nooy def demal nga jàngi ko demal nga laaj ko ña ko xam nangami kiloy ceeb yi ñaata ci diwlin ak ci ndugg ko war a mën a togg sax day laajal ñi koy def ba xam ko ñu wax la lu leer nañ ñi kon yàlla joxoon na la aw yoon ba loo bëgg a xam wax na la noo koy xamee fasalu ahla dhikri kon leeraloon na la lépp tilka ayatul kitaabi wa qur'anin mubin borom bi ne rubama yawaddu alladina kafaru law kaanu muslimin rubba moom nga gën a miin ci luga arabiya nag arab nangu na rubba bi tashdid nga shadda baagi rubba nangu na it ruba woyefal ko bañ koo shadd nangu na jokk ci ma rubama wala rubbama wala taa rubata arab da koy wax wala rubbata wala mu jokk taa ak ma rubbata ma yépp ñëw na ci jàngin wi nag yow mi jàng ñaari jàngin yi gën a siiw ci réew mi muy warsh bi xafs ruba baagi doo ko shadd bul mii na wax rubba bam tax nga shadd di jàng rubba ma yawaddu déedéet ruba ndax warsh sëriñam al imaamu naafi ruba ma xafs sëriñam al imaam aasim kadalika ruba ma moo tax ñaari riwaay yépp ñoom kañ jëlee xiraa ci moom dañoo woyofal yeneen xuraa yi ñoom ñoo jàng rubba waaye ñaari sëriñ yi muy aasim muy naafi ñoom ruba ma lañ jàng rumba nag buñ ci jokkee maan yi wala ñu jokkuñ ko ci rumba cosaanam mooy xarfu taqlil la day néewal doonte danay taksir bari ci aaya bi fii am na ci mufassirun yi ñu wax ne taqlil la néewal la am ñu ne taksir la waaye ñëpp wax nañ dëgg daañ ci ñëw balañ cee ñëw ñu leeral ne rumba la ci daan topp mooy maadi tey nag lu ci topp mudaari yawaddu lu waral lool xabaar bu bàyyee koo ci yàlla gis nga nun mindeef ñoo am maadi lu paase woon démb ak mustaqbal lu ñëwagul ak li teew tey waaye borom bi subhanahu wa taala amul lu paase ak lu ñëwagul ak lu teew lépp a yem fi moom moo tax bu ko neexee yàlla day wax lu ñëwagul xew-xew bés penc mu di ko taabiree maadi ata amrullah fala tastajilu di wax nufiqa fi suur ak yu mel noonu comme ni mu koy taabiree mudaari yunfaq
naka noonu lu paase ak lu ñëwagul ak li teew lépp da koy taabiree mudaari kon yawaddu fii maadeeg mudaari ak ñoo yem ngir lan xabaar bu bàyyeekoo ci azza wa jalla subhanahu wa taala léegi rubbama yawaddu baraana bu ngéejoo baraana bu soppee bu bëggee bu mébétee alladina kafaru ñuy weddi law kaanu aka neexoon ñu nekkoon muslimin di ay jullit bésa ngi ñëw bépp yéeféer képp ku dee ci lu dul lislaam da nga réccu aka neexoon ma doonoon ab jullit ci jamono joo xam ne réccu amatul njariñ du la jariñ dara mufassirun yi wuute nañ ci waaw réccu googu kañ la naka la ñii ne mooy bu yéeféer bi di sukuraat bés bu jàkkaarloo ak dee te xam nga ne ba muy sukuraat fa kashafna anka ghitaa'ak fa basaruka al-yawma hadid yàlla da lay wuññil muraay ya nga daan déngi ak di sikki sàkk ak di weddi lépp gis nga xaqaayiq yi te weddi gis mënu caa bokk weddi gis bokku ca bu boobaa yéeféer bi dana ngéeju aka neexoon mu doon ab jullit am na ñu ne foofu la am ñu ne bu yowmal qiyaamati taxawee la ba mu jàkkaarloog safara nga xam ne fariqun fil janna wa fariqun fi sa'ir mu wóor ku ne moom ci kuréel bii jëm safara yi nii da ciy dugg dana ngéeju dana mébét aka neexoon mu doonoon ab jullit ba mucc ci mbugal bi am na ñu wax loolu am na ñu ne ca biir safara la safara kat ña fay dugg mooy yéeféer yeeg jullit nii mooy yàlla ba texee di not leen waaye jullit ñooñu seen mbugal lu mu metti lu mu yàgg duñ sax ca safara bés dana ñëw ñu génn dañ leen di toliyee rek buñ noppee ci ñoom génnee leen pentir leen yóbbu leen aljana bés bu ñu leen di génnee nag yéeféer ya fay def nga xam ne ñoom ñooy wéetoog safara dañuy ngéeju di mébét aka neexoon ñu doonoon ay jullit ndax tey ñu génne ñu ci jafe-jafe yi mbugal mu métti mi lii am nañu ko wax ay xadis yu bari yi tegtale na ko waaye mbokk ñoom ñëpp wax nañ dëgg kon lii mbir tey mbir mooy yonent yéeféer bi bés bu jàkkaarloog xaqiqa mahma aayanal xaqiqa rek dana réccu dana mébét aka neexoon mu doonoon jullit yéeféer bi ca xaalu sakratil mawt ba muy sukuraat ma ngay mébét aka neexoon mu doon jullit ba du dee ci ak kéeféer tey ba mu demee ci bàmmeel fekk fa lay xaar yéeféer ma ngay mébét loolu ba yowmal qiyaama taxawee mu jàkkaarloog safara ak bugal ma ngay mébét loolu ba ñooñ safara day dund ci biir safara ba yàlla di dugal di génnee safara képp ku masa am misqaala darra min al iman ma ngay mébét loolu kon xaal yépp la waaw xaal yooyu ñu wax yépp nag boo ko comparé ak xaalaat yi muy dund ak na mu yàggee da ngay wax ne lu néew la kon rumba foofu li taqlil la waaye bu la neexee it nga ne lu bari la ndax ci xaal bu ne rek la muy mébét mën naa doon lu bari ak lu mën a xew daal moom bés a ngi ñëw rubbama yawaddu dana sopp di mébét te mébét ga du am njariñ ndax fekk réccu weesu na kan mooy bëgg alladina kafaroo mboolem ñi weddi mboolem ñi nekk ci lu dul lislaam danañ mébét law kaanu aka neexoon ñu nekkoon muslimin di ay jullit waaw loolu loo ci jànge yow jullit bi xam lii jàppal sa diine ba mu dëgër bu la ko dara bàyyiloo wala tamutunna illa wa antum muslimun bu kenn ci yéen faatu lu dul faatu na ci diine lislaam wuy gina boroomam fekk ab jullit la tawaffani musliman wa alxiqni bis saalihin yàlla nga ma faat fekk man ab jullit la waaye képp ku faatu ci lu dul lislaam yawaddu alladina kafaru law kaanu muslimin réccu rek te réccu ga du jariñ de jullit ñi nag am na boroom xam-xam Sëriñ Sam Mbay rahmatullahi alayhi nettali woon na aw léeb wu làmboo xam-xam ak xikma nee na ñaari dof dañoo xuloo ba war a xeex di xëccoo jaasi jaa ngi ne ñu daw njëkkante dof bu ndaw bi moo njëkk ci jaasi ji jël dof bu mag bi ñëw jël mbaru jaasi ji ne dof bu ndaw bi gis nga jaasi ndagam moo mën a rey nit mbar mi naan ko waraax wan na nag du moroomam nii mbar mi def jaasi ji daa lay def dof bu ndaw bi daal di tiit sànni jaasi ji mu gaaw jël ko xam nga nax na ko
jullit ñi loolu moo leen dal tey bëri na ay mulxiduun ñu weddi lislaam ne dañuy weddi diine yépp te lislaam a leen yitteel ay zanadiqa ay kufaar ñoo xam ne la ñuy dund ci dund gu xat ak texee di ngir ñàkk gëm yàlla ak lu mën a am ci àdduna nag ñu ngay dund ak texee di duñ la bax di la sikk sàkkloo ci sa diine di la sànni ay lënt di la wedduloo seet diine ba boo leen di déglu boo amul saab da ngay mujj sa lislaam yow aw xott lay doon tur rek la ciy boole ñaata jullit tey ñoo dañ ci lislaam di dund gu mel ni lislaam da leen a sàppi lu ne ñuy weddi lu ne ñuy sikk sàkk am ñu tuddee seen bopp ne ñoom ay quraani yoon lañ maanaam dañoo weddi xadis yi ñenn ñi dañuy seggal nu mu leen neexee seen xelum bopp la ñuy jaamu lu leen neex rek lii baax na wér na lu leen neexul wérul dañ koo sosal yonent bi amuñ benn nattukaay bu dul seen xel ñooñu seen xel la ñuy jaamu ñenn ñi moom dañoo weddi yonent sallallahu alayhi wasallam mutlaqan léegi seen diine yépp ci alquran lañ koy jëlee alquran doy na xadis ak sunna seen yoon nekkut ci lépp lañ weddi subhanallah loolu mooy weddi yonent bi alquran lu ma digal toppal yàlla toppal yonent bi nooy toppee yàlla da ngay topp yàlla la yàlla def nga di ko def la muy dogal ngay dogal wala mel ni mel nooy toppee yàlla yàlla sifaatu jamaalam ak tabeem ak muñam ak ñeewantam yërmandeem yooyu la la sant nga jéem ko roy waaye nag ngay toppee yàlla mooy jàngal alquran téeréem bii lim la wax nga jëfee ko toppal yonent bi noo koy toppee lim la jàngal ci xadiisam yi jëfee ko lim la jàngal ci sunnaam te yonent bi lim la jàngal yépp nag mooy leeral lii ci alquran moom benn sas la amoon ci àdduna muy li tubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim ngir nga leeralal nit ñi alquran moo tax dundam gi lépp lu mu wax lépp lu mu def lépp lu mu mas a àtte yépp alquran lay leeral kenn mënta xam lislaam kenn mënta jëfee lislaam mu wér te sunna bokku ci moo tax mbooleem ñuy wax loolu dañoo tuddee seen bopp quraan yi yoon waaye munuñ koo doon ndax alquran kenn mënu koo xam te jaaroo ci sunna jaaroo ci yonent bi ko yàlla yónni woon sallallahu alayhi wa sallam moo tax dañuy nax seen bopp rek bu dee alquran la mënoo cee am ci lu leer julli ñeent rak julli ñett rak julli ñaari rak jàng faatiha ak saar ruko siggi ci ruko siggi ci sujjóot taaya sëlmal yooyu mënoo koo jëlee ci alquran faw sunna bokk ci yonent rek moo mën a jàngale loolu sallallahu alayhi wa sallam te jàngale na lépp boroom xam-xam yi jottali nañ li ci gën a yéeme nag ñi weddi sunna ak di weddi hadis yi ne dañuy yem ci alquran kan moo leen wax ne alquran yàlla ko wàcce ku dul saxaaba yi alquran yi yonent bi saxaaba yi la ko jàngal di saxaaba yi jàngal ko seen taalibe ñooñu jàngal ko seen taalibe ñooñu jàngal ko seen taalibe ba mu yegg si waaye saxaaba yooyu it nag bañ lay jox alquran ca même barab baag jamono ja lañ la joxaale sunna ne la yonent moo wax lii moo def lii nga ne damay jël lii wedd lii loolu mooy sa bànneexu bakkan ngay jaamu sa bànneex nga topp waaw parce que boo leen doyloo gëmoo leen weddil lépp boo leen gëmee jëlal lépp waaye jël la neex dàq la neex sa bakkan ngay jaamu sa bànneex ngay jaamu wala iyaazu billah kon aay bi li ñu jàngal rubama yawaddu alladina kafaru law kaanu muslimin bési nga ñëw mbooleem yéeféer daañ ngéeju danañ bëgg aka neexoon ñu doonoon ay jullit waaye ma al asaf malheureusement ci jamono joo xam ne réccu ga amatul njariñ lii nag aay yu bari wax na ko ci alquran waaw yéeféer yi saa bu ñu gisee xaqiqa ca dee ca gannaaw dee danañ réccu wa yawma yaxaddu zalimu ala yaday bési ngi ñëw tooñkat bi dana réccu bay matt ñaari loxo yaqul naan yaa laytani ittaqastu maa rasuli sabila aka neexoon ma jàppoon aw yoon ànd ak yonent bi quraan yoon yi danañ wax lii maanaam ñi weddi sunna weddi yonent bi waaw parce que weddi sunna li muy tekki mooy weddi yonent yow daal da ngaa wax ne gëm nga yàlla waaye gëmoo yonent wax yàlla waaye wax yonent amoo ci soxla njàngaleem yonent leeralu yonent wala sa bakkan nga ciy demee nu la neex ngay seggee bési ngi ñëw nga ne yaa laytani ittaqastu maa rasuli sabila yaa waylata laytani lam attaqis fulaanan qalila yow miy déglu ku mel noonu yow miy déglu ku nekk ci lënt yii di gëm la muy wax wala nga di ko xalaata jëfe wallahi boo ci tubul ba dee ci
bési ngi ñëw da nga ne laytani lam attaqis fulaanan qalila ata neexoon diw du ma ko xam du ma ko déglu du ma ko jàppee xarit sànq na ma réeral na ma laqad adallani ani dikri ba'da iz jaani moo tax alquran jàngale na lépp waaw yéeféer yi seen bési ngi noonu danañ réccu loolu danañ réccu li ñu nekkee yàlla waxaat na ko ci yeneen aaya bokk na ca xatta ida jaatuhum saatu baxtatan qaalu ya xasratana ala ma faratna fiha wa hum yaxmiluuna awzaarahum ala zuhurihim ala saa ma yaziruun wax ko ca walaw tara id wuqifu ala annaar fa qaalu ya laytana nuradd wala nukadibu bi ayat rabbina wa nakuna min almuminin kere buñ leen taxawalee ci safara dañ ne aka neexoon ñun ñu delloowaat ñu ci àdduna wallahi kon danañ gëm duñ weddi mukk aaya suñ borom danañ bokk ci way gëm yi kon yawaddu alladina kafaru law kaanu muslimin yàlla nañ yàlla dundal ñu ci lislaam rey ñu ci lislaam dekkal ñu ci lislaam ñoom way weddi yi nag darhum bàyyi leen yaakuloo ñuy lekk wa yatamatta'u ñuy bànneexu wa yulhihim dana soxlaal leen al amalu mébét fa sawfa ya'lamuun bés nga ñëw danañ xam dar fi'lu amrin la baat la boo xam ne arab yi duñ ko jëfandikoo lu dul ci mudaari'u ak ci maadi ak ci amar comme ni nga jàng ni darhum darni wa man xalaqtu wahida darni wal mukadibin qul illaha summa darhum daruni aqtul Muusa bari na waaye wa yadharaka wa alihatak maadi ma lu mu waroon doon waazara waaye nag arab yi jëfandikoo wuñ ko ci maadi duñ ko jëfandikoo ci ismu faa'il ak ismu maf'ul ak yeneen yi moo tax boo bëggoon ismu faa'il ba faw nga ne at taarik ismu maf'ul matruk maadi taraka maanaam taraka la yor ci mudaari ak amar rek lañ ko jëfandikoo darhum bàyyi leen yaakuloo ñuy lekk wa yatamatta'u ñuy bànneexu bàyyil way weddi yeeg way sàggan yi ñuy dunduk bahima dara yitteelut leen lu dul lekk ak naan dañuy dund ngir lekk ak di bànneexu lu jëm ci seen jëmm rek lu leen di bànneexal rek mooy seen soxla guddeeg bëccëg darhum bàyyi leen yaakuloo ñuy lekk wa yatamatta'u ñuy bànneexu wa yulhihim di leen soxlaal al amalu mébét di mébét rek baraana ko sànk ak dundam yépp ci mébét lam waroon a ñaq war a sonn war koo wuti ngir bëgg na ko mën naa am sax lu baax la du ko def de ma nga tëdd fa mu tëdd xalaat di tabax lépp lu mu soxla ci àdduna mi ngi koy tabax ci xelam di programme dundam aw fana mu gudd lool di rey ay noonam di màbb lu bëgg a màbb lépp ci ay xalaatam mébét di mébét rek loolu day sànk dund di sànk waxtu di la yóbbee xisaab loo xam ne jariñoo woo ko jëfandikoo ko waaye yaa ngi ci xisaab sa bopp te boo amul saa sa ëllëg yàlla xisaab la ko yow daal ci sa xel ngay toog di tabax sa àdduna lii laa bëgg a am nii laa koy amee fii laa koy amee nii laay mel di yokkal sa bopp ay at fan yu gudd dund bu dul jeex say bañ say noon nag yaa ngay rey yaa ngay yàq seeni bagaat yaa ngay mébét di mébét loolu mënta ànd ak jëf jërëfet moo tax alxasanul basri sayiduna alxasanul basri bokk ci kilifay taabiin lu mu waxoon man ataalal amal asa al amal ku guddal ay mébétam rek ñaawal ay jëfam wala waxin wu ndërëw goowu yàlla na yonent bi bàyyi leen yaakuloo ñuy lekk rek wa yatamatta'u ñuy bànneexu rek wa yulhihim dana soxlaal leen al amalu mébét ma di mébét rek waaye fa sawfa ya'lamuun xalsat nañoo xam bési ngi ñëw danañu xam lii la borom bi waxoon ca kulu wa tamatta'u qalilan lekk leen bànneexu leen waaye dir bu néew la de dunduk àdduna gi rek la kulu wa tamatta'u qalilan innakum mujrimun bu dee ñëwee ak la ca gannaaw dee lépp ay jafe-jafe la qul tamatta bi kufrika qalila bànneexul ci sa kéefér gi waaye qalilan innaka min ashaabi naar walxiyaadu billah fadarhum bàyyi leen yaquudu wa yalcabu xatta yulaaqu yawmahum alladi yucaduun fadarhum xatta yulaaqu yawmahum alladi fihi yusxaquun
ay aaya yu bari la waaw sayidna Hasan Basri xibaar ba nu mu ko waxee woon maa ataala abdun il amal illa asaa al amal jaam bi guddalul mébétam lu dul ñaawal na ay jëfam maa ataala abdun al amal illa asaa al amal wa qaaloo wax nañ waa Màkk ñoom ñooy cosaan ndax ñoo doon weddi di saboote yonent bi di ko reetaan di ko ñaawal di ko tooñ di jalgati waaye ak képp ku def ni ñoom ak foo ko mën a defee jamono joo ko mën a def aay bi yow lay wax lu ñu wax ñu ne yaa ayyuha alladi yow mii nga xam ne nuzila wàcceef na alayhi ci moom azzikru alquran innaka naka yow la majnun ab dof nga xoolal ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam déet ñun ñu ngi jël wa ma ahlakna min qaryatin illa wa laha kitabun ma'lum wa ma ahlakna halaguñ wa ma ahlakna halaguñ min qaryatin benn dëkk illa wa laha dara ñeel na waa dëkk ba kitaabun app kitaabun téere maalumun bu ñu xam yàlla ne mosuñu xalak benn dëkk ci kaw ay tooñ kuñ xalak rek am na lu jiitu loola mooy lan yónnee nañ leen ndaw xupp na leen waar na leen bégal na leen woote na ñu weddi mooy nañ yàlla féttéerlu nañ ba waxtu mbugal jot na mbugal dal na seen kaw kon xeet wu yàlla mbugal rek seen waxtu mbugal jot na te njëkk waxtu wa la ko daan jiitu ci yónnee ci woote ci waaraate ci xupp yépp ñëw na ñu wedd rek moo tax mu ne wa ma halak naa mosuñu halak min qaryatin benn dëkk illaa walaha lu dul ñeel na dëkk baa waa dëkk ba kitaabun app kitaabun téere maalumun buñ xam maa tasbiqu du rëcc du jiitu min ummatin benn xeet ajalaha appam wa maa yastaqirun buñ sàkkoo yeex amul benn xeet boo xam ne mën nañoo jiitu seenu app wala ñuy yeexamte lu gannaaw seen app waxtu mbugal wa ba mu jotee maanaam mbugal mu du ñëw njëkk waxtoom du jotit am lu ñuy xaaraat loolu tëkkoo la ci mboolem ñuy weddi wattu leen seen bopp balaa la daloon way jiitu yee di dal ci seen kaw yéen ndax fa way jiitu yee jaaroon foofu ngeen jaar yonentu baa ngi nii di leen woo yéen a ngi bañ mi ngi nii di leen waaruwu leen xupp na leen tiitu leen jàngal na leen nanguwu leen a xam yee na leen yeewuwu leen fii ngeen jaar la way jiitu yee jaaroon ba xalkande wàcc seen kaw kon wattu leen seen bopp gaaw balaa xalkande di ñëw ci seen kaw loolu tambiix la day yeewaa mag ngir ñu jajju bàyyi bokkaale gi bàyyi weddi gi wuyu ju woote bi yàlla bi jajji la yeete la ci bépp jullit na yeewu na tuub na góorgóorlu na jubal balaa dee di ñëw waqaaloo ñu ne ko yaa ayyuha alladi yow mi nga xam ne nuzila wàcceef na alayhi ci moom addikru alquran innaka naka yow la majnunun ab dof nga gis ngeen ñu weddi ko ne ko yow dangaa dof yonent bi sallallahu alayhi wasallam dégg na baatum dangaa dof ci aw nitam comme yonent yee ko jiitu woon ñu bari dégg nañ ko ci seenu nit Firawna waxoon na ko Muusa ba ko Muusa di waxal di ko woo wëlbatiku na jàkkarloog mbooloo ma ne leen inna rasulakum alladi ursila ilaykum la majnun seen yonent bi daal ab dof la yonent yàlla Shuayb aw nitam lañ ko waxoon innaka la anta alxalimu rachid yow de ku amoon xel nga ku ñor ku juboon nga tey bi mu wootee ne yàlla ko yónni nag ñu ne kii de ñun dañoo jàppoon ne ku am xel ku jubla ndekete yoo ab dofa yàlla wax na ci alquran ne mosuñoo yónni benn yonantu illa qaalu saaxirun aw majnun lu dul aw nitam ne nañ ko yow njabarkat nga wala yow ab dof nga te njabarkat yi ñu ci ëpp ay dof lañ njabarkat yi piir yëpp ay dof lañ mel ni dañ ko doon dénkante ak di ko bàttaliwante yemul ci yonent yi waaye baraana ko woote ak njub ñu tuumaal la ne la yow sa xel neexut da ngaa dof Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu ca xasida ga lu mu wax qaalu safihun ba mu ne qaalu li yarkan li abwaabi salaatini taxus jawaïsa tuxni kulla ma xiini fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi wa lastu raadiya gayri alilmi wa diini
gannaaw yi bind na qaaloo safihun nee nañ man damaa manqué damaa defe li sarfi anhumu basari moo tax waqaaloo ne nañ ko yaa ayuha alladi nuzila alayhi dikru waaw ñoom gëmuñ sax ne alquran bi lu yàlla wàcc rek moom dañ koy wax waxi kuy saboote kuy reetaan kuy weddi yow mi ne alquran daa wàcc yow innaka la majnun law ma taatina waaw lu tee nga dikkee ñu bil malaayika bu dee wax nga dëgg in kunta dem nekk nga mina saadiqin ci way dëggu ya wax nga dëgg yàlla lu yónni wàcceel malaaka yu dëggal ne yàlla lu yónni loolu it aw lay wu dëng la woo xam ne weddikat yi yàgg nañ koo weddee seeni yonantu wàcceel malaaka nitu Muusa Firawna ak aw nitam falawla ulqiya alayhi aswiratun min dahabin aw jaa maahu almalaikatu muqtarinin wa qala alladina la yarjuna liqaana lawla unzila alayna almalaikatu aw nara rabbana lawla unzila ilayhim malak lu tee ñu wàccee ci moom malaaka fa yakuna maahu nadir malaaka mi doon kuy waare kuy xuppee ànd ak moom loolu bari na ci alquran law maa law la ñu tarkib ko ak maa law day ànd ak laa wala mu ànd ak maa ñu ne law laa wala law maa hël moom dañ koy tarkib ak laa rek di wax hël la mu doon taxdiir soññee lu tee nga def nangam soññi bu métti la law laa law maa hël la lu la tee de lu tee nga dikkee ñu bil malaayika in kunta min as-saadiqin yàlla wax na ci alquran bu doon ay malaaka ñooy dox ci suuf bu leen di yàlla di yónnee bi yonentu malaaka la yónni ci ñoom te bu wàccee woon malaaka comme niñ koy sàkkoo niñ ko bëggee amul xaare ëllëg malaaka yi buñ ñëwee moom gëm léegi wala ñu rëq sa ndigg léegi da ngay def li ñu wax léegi wala mbugalum yàlla wàcc léegi moo tax mu ne maa nunazzilu duñ wàccee al malaayikata malaayika yi illa bil xaq lu dul ci dëgg wa ma kaanu nekkuñu idan kon mundarin di ñu ñuy muñal bu malaaka yi wàccoon ngeen xam bu ngeen fi nekk ngeen di waar ngeen di weddi suba ñu waaral leen ngeen di weddi déedéet kon duñ leen muñal dara gëm rek wala mbugalam yàlla wàcc léegi rek te malaaka yi daa am lu leen di tax a wàcc waaw illa bil xaq mooy bi risala yàlla day yebal jibril jox ko wax yu mu indil yonant wala azab mbugal malaaka yi dañuy wàcc ngir mbugal yeneen malaayika yi ak la leen di yàlla di defloo malaaka yi yàlla yebal ngir ngelaw ngir taw ngir wërsëgu jaam yi ngir bind jëfi jaam yi ngir yëkkati jëfi jaam yi ku ci ne rek la la yàlla defloo loola xaq la ma nunazzilu al malaikata illa bil xaq wa ma kaanu idan mundarin inna naka nun yàlla nahnu nun nazzalna ñoo wàccee az-zikra al-Qur'an wa inna te naka nun yàlla la xaafiduuna way wat lañ lahoo ñeel alquran li ëpp ci mufassiruun yi noonu lañ ko déggee waaye lahoo gi am nañu ko delloo ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam wa inna la xaafiduuna lahu maanaam ñooy wattu yonent bii li gën a wér nag mooy delloo ko ci alquranul karim kon inna yàllaa ngi feddli nam gën a dëgëree inna nahnu nazzalna ñoo wàccee az-zikr te ñoo koy wattu ndeysaan yonentu ya jiitu woon